ba ne 2 heures mu jeex ndax nit ñi fu nekk dañoo jàpp ne ñoom ay jullit lañu ñu naan bokkaale baaxul waaye tey la doomu aadama yi gën a mën a bokkaale bokkaale nag mooy yàlla ak sama ndomb bi yàlla ak sama ndomb bi yàlla ak li nga xam ne président mooy sama péjën bii yàlla ak sama fas bi loolu mooy li nga xam ne moo ma teree dee moo tax ma dund ci oto bi accidenté pour noonu sama ndomb gii xoolal boobu bokkaale rek xoolal ma bokkaale boobu ngay gis noonu doomu aadama daal am na lu ko jaaxal waa ji nee na moom da nga war a tekk say gàllat waaye boo ko tekkee lan ngay def dama ne soo ko tekkee saa boo yeewoo rek waxal alhamdulilahi rabbil alamin sant borom bi tabaraka wa taala booy wàcc salal nga wax auzu billahi mina shaytan rajim nga jàng fatiha benn jàng ayatul kursi yu benn jàng falaxay naas bu ci nekk benn loolu laa lay wax ni waxuma la mu aar réew kenn waaye bu réew mi yëpp nekkoon julit mën na leen a aar ndax fu ngay waxee ihdina mooy tekki naka ñun muslim yi bu ñëpp nekkoon muslim kenn rek mën na ñaanal Sénégal yëpp loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk lii lu doy waar a ngi nii soo gisee ñu dogal ko nag dañoo gis doomu adama yi ni ñu tuuraanke ci njibarkat yi fu mu nekk nii ndax fu mu nekk nii au lieu ñuy wàññeeku maanaam ñoom dañuy gën a yokku rek doomu adama yi xoolal école yi li ñu gën a bëree jàkka yi li ñu gën a bëree njibarkat yi noonu la ñu gën a yokkoo di multiplier rek loolu moo tax nag ñu far nag léegi dëgg rek ne ko weññe tuur ak naaj yi nag teg ko ci mbedd mi nag ñëpp gis nga ko nga xam ne xale yu ndaw yi sax dañuy xam ne lii amul benn njëriñ loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ndax xoolal rek fu mu nekk nii njibarkat yi jigéen yi sax ñoo ëpp góor yi dama ci télévision bi rek nga xoolaat leen bu baax a baax amul benn njëriñ képp ku ci dee maanaam safara nga jëm nañ ci bàyyi xel bu baax nañu ànd wéetal yàlla buur bi tabaraka wa taala ndax kat xamuloo kañ ngay dee xamuloo fan ngay dee xamuloo naka ngay dee nañ ci bàyyi xel bu baax lii njabar la buñ ko xamoon dëgg-dëgg kon duñ ko wooyee gàllaaj waaye gàllankoor lañ koy wooyee ndax dafay gàllankoor sa diggante ak sa borom nañ ci bàyyi xel bu baax mbokk yi nga daal di gis ne lii lu doy war la lii lu jéeme la fu mu nekk ne tey jii su ma ñëwoon tey di ko jaay laa wax de di ko jaay nii woote uma ci lii ba lay midi ma jeexal amul benn werante day ko am day jëndal waa këram ñëpp lay jëndal laa lay wax te nu mu gën a seere nag noonu lañ koy jëndee nu mu gën a seere rek noonu lañ koy jëndee loo xam ne boo dee ñu dindi ko booy dem kaso du ànd ak yow boo feebaree du ànd ak yow booy dem màkka du ànd ak yow kon kañ la lay dimbali du ànd ak yow tukki du ànd ak yow feebar du ànd ak yow dem kaso du ànd ak yow dee mais kon nan lay régler sa problème loolu sax boo seetloo waxuma ne araam gi mu araam sa diggante ak sa borom rek mais boo amoon xel dëgg di nga xam ne gàllankoor amul benn problème amul benn mënu laa lijjanti ci fenn parce que boo dee dañ koy dindi boo feebaree ñu dindi ko boo dem kaso ñu dindi ko yaa ngi dégg boo demee hôpital ñu dindi ko léegi nan lay régler problème soo bëggee régler sa problème da ngay gëm yàlla ànd ak wóolu ko gëm naa yàlla nii rek ca wóoluwuloo ko mais loolu amul benn njëriñ yàlla li mu wane kay doy na sëkk pour ñu wóolu ko xoolal ni mu bindee rek xoolal ni muy guddee xoolal ni muy bëccëgee xoolal ni muy nooree xoolal ni muy nawete kuy xaar teg yàlla bët soog koo gëm da ngay dee dem safara loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk Faatiha dafa ñëwoon pour régler suñu problème waaye ba léegi ni Faatiha mënu ñoo jubbanti ndax dañuy wax ak yàlla te liñ koy wax du dëgg da nga jàkkaarloo sa borom takk sa téeméeri ndombo xoolal rek fi mu nekk nii bu tisbaar jotee yaa ngi dégg foo tourné yaa ngi gis gaa yi di julli foo tourné rek yaa ngi gis gaa yi di julli te ñuy julli ñëpp ko ci dem ci ndigam ay yaxa nga fa ay bëjëna nga fa ay bopp ganaar ak ay genn mbët ak ay bopp si ndax fees fa tell sobe boobu yëpp nga ànd ak moom bëgg a julli te kat kenn mënu laa teree julli xoolal bu ñu waxee rek nga ni may ma tuuti damay julli yow nan ngay jullee yow portable bu abonné am crédit mais amuloo réseau nan ngay wootee mais nit ki dafa war am xel loolu mooy tax ñu teg ko ci mbedd mi nag pour wax ak jaamu yàlla yi loolu mooy li nga xam xoolal rek fi mu nekk coow li muy bëri doo mës a gis benn njibarkat bu ñëw ne ma amal ma micro ma wax ak yow ndax li nga wax nii dara du ci dëgg doo ko dégg jamais doo ko dégg dañuy laqatu rek doo ko dégg nag ñu ngi may dégg nag ñu ngi may xam mais duñu ñëw jamais fee la ñuy taxaw parce que nekkuñ ci dëgg loolu moo tax bu fekkoon ne nekk nañ ci dëgg kay micro baa ngi nii nañu ñëw yaa ngi dégg ne ma hey kay ma wax la li nga wax dara du ci dëgg fii la ko yàlla wax waxal rek nga ni ma fii la ko yàlla wax mais doo ko dégg jamais wallaay ma rabul kaaba semaine yàlla maa ngi ci àll bi diggante Toubacouta ak Bani ak Némanding Boroy waaye ba léegi nii am na njabarkat yoo xam su ma duggee ci dëkk sax dañuy làqatu ba keroog ma ñibbi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. yaa wax dëgg de. dañoo jóg pour jàppale leen ndax nit ñi dañoo sonn doomu aadama yi sonn nañu lool loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk lii allahu akbar dégg nga li góor gi wax nee na ku koy takk yëfar wax na dëgg portable bi nga xam ne amul réseau ak bi abonné wul benn lañu rek foo mën a nekk mënu laa dimbali loolu tuub nga jàng nga mais yaa ngi bokkaale yàlla buur bi tabaraka wa taala léegi nag nga ne ma léegi su ma tekkee sama galaaj nan lay def mën na boo yeewoo rek leen alhamdulilahi rabbil alamin sant borom bi tabaraka wa taala boo wàcc salal nga auzu billahi mina shaytan rajim nga
ñu ñu am sécurité ndax man su may dox maa seen waa kër ñooy ànd xoolal ñii samay doom la ñu ci suma soxna la ci suma taalibe la lan moo tax gars yi mënuñu ñoo kott lan moo tax mënuñoo taal oto bi lan moo tax mënuñoo yënd seen jinne ñu lakk bagage bi wala ñu lakk oto bi parce que waxuñu dëgg loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk mbokk yi nañu dellu ci yàlla buur bi tabaraka wa taala te xam ne jot na sëkk buñ ko defulee nag yàlla subhanahu wa taala nee na nii ñuy dundee bu ñu ci dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam perte lay annoncé yawmal qiyaama wa qaala rasulullah rabbi inna qawmi ittaxazu haada alquran mahjura ay yàlla suñu borom sama xeet dañoo jël alquran ba pare bàyyi ko ñuy nekk naafeq ñuy nekk rambaaj ñuy nekk saatal int ñuy nekk awliya seytaan ñuy nekk musrik ñuy réer ñi daanu ci kufru nekk yéefar ñi nekk dox xeetu yonent bi noonu lañ xajandikoo loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk moo tax yàlla nee na lii bu ngeen ci dee bu ngeen demee seen yonent perte lay annoncé wa qaala rasul ya rabbi inna qawmi ittaxazu haada alquran mahjura ay yàlla suñu borom sama xeet dañoo jël alquran ba pare bàyyi ko kenn ci ñun toppul yonent bi di ko tàntal guddeeg bëccëg di ko commercé loolu dong lañ fi nekk boo waxee ñu naan man am naa juróomi doom yu tudd yonent bi te yow nga nekk njabarkat loolu yow ban yow ngay noonu yonent bi yow ngay noonu yonent bi am ay doom di ko tuddee yonent bi loolu mooy bëgg yonent bi bëgg yonent bi mooy nga xam luy kennal yàlla xam lan mooy sellal xam lan mooy laab xam lan mooy setal ak doxalin bu dagan tàggal li ko ak musrik gi ngay topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam looloo ko gënal nga tudde ko sa doom fuuf loolu moo gënal yàlla nga tudde ko sa doom loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaye boo jógee jël sa juróomi doom tudde ko mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare yow nekk njabarkat bu mag nekk awliya seytaan bu mag a mag a mag tabax jàkka tabax juma wala léegi ku bëgg a téye xale bu jigéen forcé ko pour mu sëy ci yow lay ñëw boo bëggee tas jabaru jàmbur ci yow ngay ñëw boo bëggee dàq doomu adama ci place ci moom ngay ñëw mu dàq kii dugal kii loolu lañ fi nekk di loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk amul benn njëriñ nañu bàyyi xel bu baax ci ne xamuloo kaña la xamuloo fan la xamuloo naka la kaña laay dee fan laay dee naka laay dee am na koo xam ne mi ngi taxaw fii mi ngi xool waaye talaata ji di ñëw tey mooy lan alarba samedi bii di ñëw day fekk mi ngi ci biir suuf billahi wallahi wa rabbil kaaba jeexal na tag nañ ci bàyyi xel xaw ma man la yaa ngi dégg xaw ma sama doom la xaw ma kii xaw ma keneen la keneen mais loolu moom dina am ndax ñii daje ci luma bi yëpp samedi bii di ñëw du ñëpp a ñëwaat du ñëpp a ñëwaat déedéet dina am ñu des dina am ñu dee parce que doomu aadama yi saa bu ñu yeewoo suba ñetti nit la ñuy doon bu ñuy tëdd guddi ñetti doomu aadama la ñuy doon waaye bu ñuy yeewu kenn ki day dee kenn ki day feebar kenn ki day yeewu ci jàmm bu ñuy ndekki suba juróomi nit la ñuy doon waaye ngoon bu ñuy dellu ci lal bi kenn rek mooy dellu bëccëg bi dana am kenn ku dee te bu ñuy ndekki sóoraale ko dana am kenn ku ñu tëj kaso te bu ñuy ndekki sóoraale ko dana am kenn koo xam ngay feebar dem hôpital te bu ñuy tëdd sóoraale bu ñuy ndekki sóoraale ko dana am kenn ku tukki te bu ñuy ndekki sóoraale ko kon bu ngoon jotee boo delloo ci sa kaw lal ba toog na nga bàyyi xel bu baax ci ne yow rek a ñëw mais ñeent daanu lañu su boobaa loo war a wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax yàlla delloo si na la ci sa lal mbokk yi dellu leen ci yàlla ndax lii kenn jaay kenn santaane ko dañu leen ciy yee rek nag jàppalanteeg yéen loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk kenn fañuñu pour ñu taxaw ci digg naaj bi di wax ak yéen payug yàlla lañ ci yaakaar ndimbal suñu borom lañ ci yaakaar moo tax ñu bàyyi suñu temps yëpp maanaam pour ñu jàppalanteeg yéen ci lii man fa ma dëkk du fii yëpp man maa nga dëkk ba borom Ndios moom waaye nii laa koy topp ci dëkk yi pour yee jàmm yàlla yi parce que njabarkat yi sonal nañu doomu adama yi tas nañu sëy yu jigéen yi yàq nañu dëkk bi nañu bàyyi xel bu baax ci nañoo gën a bon fil arde ci kaw suuf bu ñu dundoon sharia yàlla daf leen wax ne nañu leen reñ loolu mooy li la yàlla santaane woon ci ñoom nañ ci bàyyi xel bu baax lii ay caaxaan kese la xoolal gàllaaj yi ni mu bëree buñ ko xamoon dëgg-dëgg kay kon gàllankoor lañ koy wooyee lii buñ ko xamoon dëgg-dëgg kon gàllankoor lañ koy wooyee gàllaaj bu gàllaaj de xoolal ngalaaj la tudd ngalaaj gàllankoor tuddul gàllaaj de ngalaaj li nga xam ni moo lay gàllankoor da ngeen di dégg olof gàllaaj tuddul noonu de xoolal ngalaaj sëriñ bi li nga xam ni moo lay gàllankoor sa digganteeg sa borom ba bu ëllëgee nga dem safara loolu mooy gàllaaj nañ ci bàyyi xel bu baax loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk lii ay caaxaan kese la nañu dimbali ko yàlla yàlla ànd ak moom moo gën a yomb fii gëmal yàlla ànd ak wóolu ko yàlla teelal boppam kenn du la mën a indil benn problème loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk doomu aadama yi sonn nañu ñu ngi jàngale ci daara yi ñu ngi ci internat yi jàkka yi bëri na jumaa yi bëri nañu waaye dara zéro amul benn njëriñ amul benn njëriñ dañuy dimbali ko islam rek mais dimbali ñu islam nañ ci bàyyi xel bu baax ci kaddu borom bi tabaraka wa taala lii ay caaxaan kese la lii nag ku yàlla na ma dimbali moo ciy génn ku yàlla na ma dimbali pour dem àjjana dama ni moo ciy génn parce que am na koo xam ne mi ngi fi taxaw takk ba fees dell waaye lii du tax mu takki gàllaajam xam nga kañ lañ koy tekki bis bu dee mel ni yàq mel ni mbaam mu dee ne nemm ni ci lañ koy tekki ci ndigam waaw bay wax ni sax du tax mu dañ ciy waslu àq rek ñun dañ ciy waslu àq ndax ñun mënuñoo jubbanti kenn ñun mënuñoo jubbanti kenn képp ku jub yàlla moo la jubbanti loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ñun nag dañ koy sant borom bi tabaraka wa taala
ah waaw loolu la waaw alhamdulilah waaye fi mu nekk nii c'est 100 personnes xoolal fi mu nekk nii luuma bi yëpp nga gis ne bu ñu sumee ko woon oto bi attanu ko déedéet luuma bi bu ñu sumee koon bu ñëpp tekki fan galaaj ñoo jal ko fii damay wuti benn remorque 30 tonnes maanaam pour mun ko cee dugal loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk nañu bàyyi xel bu baax waaw loolu moo tax ñu koy def bu dul ak jaamu yàlla kër du ma ko def da ngay gis ni lii yaakaar payu yàlla lañ ci yaakaar mais amuñu entreprise bu ñuy liggéey dañuy liggéey suñu xaalis ba pare ma jël sama njaboot taal sama oto dem wëri yaa ngi dégg su ma jeexalee ñibbi ba beneen yoon fii mu nekk nii buy tey fan yii yëpp depuis lundi maa ngi ci àll bi ngoon laa bëgg a traversé pour nit loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk payu yàlla lañ ci yaakaar xam nga lii dafa nekk loo xam ne dafa daw yaram xoolal bopp nag bi ngay gis ni ci rondalu benn jigéen lañ ko génnee te xoolal bi ñuy joxe ay galajam daf ko joxe mu yàgg mu jékki-jékki benn doomam boo xam ne am na ñaar fukki at ak juróom nekk taawam mu ko demal ci sama rondal nga génneel ma kees gi fa nekk bii dama doom ji génne ba indi ko ne ko waaw yaay li mu woon ci kër gi li kañ la fi nekk mu ko boobu juddóoguloo certainement rek mu ko boobu juddóoguloo boobu mu ma man dama daan seen kees gi nii rek mais musuma xam ne bopp nag moo ci nekk xaw ma bopp mbaam te lii am njabarkat moo ko digal te ndaw si dafa yaakaar ne loolu moo koy aar rek loolu mu te kat doom buy am crise rek la amoon parce que magu kooku moo doon crise mu ne ko dinaa ko jaar saragu la nangam fekk dafa mësoon a daanu am sox ci bopp loolu di ko ay crise loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk xoolal ma ne ko yow sa doom ji wér nga mu ne ma déedéet te lu ne ñàkk naa ko ma ne ko waa léegi dama lay wax mësul daanu mu ne ma ah mësoon na am sox ci bopp rek daal di dindi affaire li ma xoolal li ma ne kii li moo toj bopp bi jeex na mu ne pourtant nag gàllaaj gu ne utal nañ ko xoolal kaay xëccal kees ga ñu xëcc ko fekk ci boppu mbaam bi njabarkat boobu moo tax njabarkat balaa muy dee ni ñuy solle njabarkat ak yi muy lekk moo tax balaa muy dee fi mu toog la yàq tubay def lépp amul benn njëriñ nañ ci bàyyi xel bu baax nañu dellu ci yàlla buur bi taara koo taala ca xam ne yàlla rek fi nekk yàlla moo ñu mën a dimbali jinne mënuñoo dimbali nit mënuñoo dimbali yàlla moo ñu bind moo bind jinne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun nañ ci bàyyi xel bu baax perte bi yonent bi war a annoncé yawmal xiyaam nañ fexe ba bu mu am loolu mooy nañ ci dellu yàlla nañu nekk muslim te bañ a nekk musrik bañ a nekk yéefar bañ a nekk nafeq bañ a nekk rambaaj bañ a nekk siyaata ins bañ a nekk awliya seytaan bañ a gumbul taxlu bañ a nekk nit ku dof nañ ci bàyyi xel bu baax yàlla moo ñu mën a dimbali lii ay caaxaan kese la xoolal bagage mu nga gis lii ay caaxaan kese la laa wax nii amul benn njëriñ mbokk yi mbir mi doy na waar loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaw loolu nag xam naa ne luuma bi moom dafa am ñoo xam ne fi mu nekk nii tey kenn ci ñoom ñu bëree bëri bëgg nañoo teew ci place bi moo tax mun ñoo bàyyi seen i bagage maanaam pour mun a ñëw fekke waxtaan bi parce que wax dëgg yàlla tamit boo jëlee sa kër bi sabablu dépense doo mën a bàyyi say bagage ñëw fii taxaw di xool loolu moo tax bu ñu waxtaanee fii lu tolloon ay 30 minutes damay arrêté fii taal oto bi dem beneen place pour que ñu bëree bëri comme bëccëgu tay bi moom laa fi am pour mu ñu bëree bëri mën a xam daal ndax am na fi mu nekk ñii nekk fii du ñëw rek nekk ci loolu am na ñu nekk fële xamuñu lan laay wax waaw loolu moo tax léegi tuuti rek après damay déplacé wu dem seet beneen place ma daal di fay taxaw nii lu bon dina am ñenn ñu ci yeewu bu fekkee ni ñeenti junni nit la ñu bu ci kenn yeewoo rek baax na mel na ni gën nga àdduna yëpp voilà loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk mbokk yi waaw loolu la incha allah ah voilà loolu la incha allah loolu la incha allah Mouhamed nañu bougé dem beneen place loolu la incha allah.